fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën see jot. boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit. kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. ñu ngi sant yàlla suñu boroom yàlla mi nga xam ne moo def julli muy kennul diine def julli it muy farata ba def ko utal waxtu ci way gëm yàlla yi ki nga xam ne mooy aji wax ji te gën a dëggu ci way wax yi wax ne na ngeen sàmmanteeg julli juróom ak julli gi nga xam ne moo nekk ci digg bi de leen taxaw ngir yàlla di way toroxlu ci kanamu seen boroom di seede na yàlla suñu boroom kenn la kuñ dul bokkaale kenn ak lenn di seede na muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu boroom la di ndawam bokki jullit yi nañu ragal suñu boroom kenn ku nekk ci nun na xam ne jaamu yàlla gu màgg gi ñuy wax julli lu rëy la fa yàlla waaye lu rëy la it ci diina lislaam comme ni mu rëyee ci diine yi ci des secret yi nekk ci julli barka bi nekk ci julli njariñ yi nekk ci julli aji julli moom ndegam julli na mu ware dana yëg secret yooyu waaye dana yëg itam barke boobu dana yëg it njariñ gi bokk yi julli ni ñuy fooge ak wayafaayam ak ni ñu ko wayafale julli wayaful julli du ay wax rekk yoo xam ne làmmiñ wi daf koy wax julli du ay yëngutu rekk yoo xam ne cër yi dañ koy yëngu bokk yi julli dafa war a ànd ak settantal ci am xel dafa war a ànd ak dégg dafa war a ànd ak toroxlu ci xol dafa war a ànd ak toroxlu ci ay cër waaye julli warta nekk rekk lu yolam lu woyof loo xam ne jaam bi daf koy def comme ni ganaar di cofe naa julli te jóg fi naa julli te dem dama yàkkamti loolu warta ànd ak julli bokk yi julli gi nga xam ne moom la yàlla gërëm ci nun te muy julli gu mat sëkk mooy julli goo xam ne dafa war a jël àqam ba mu mat sëkk ci wàllu settantal suñu boroom ci biir julli gi ragal suñu boroom toraxlu ci xol toraxlu it ci ay cër waaye boole ko dal waaye boole ko teewlu yàlla mu màgg mi nga xam ne moo tax ngay jaamu yàlla moo tax ngay julli bokki jaay li nga xam ne mooy jubluwaayu julli ak mboolem xeetu jaamu yàlla yi mooy julli ak xeetu jaamu yàlla yépp dafa war a fàttali jaam bi yàlla mu màgg mu kawe mi nga xam ne moo ko digal yàlla mu màgg mi kawe mi nga xam ne moo la bind moo la ko digal julli ak xeetu jaamu yàlla yi ci des yépp te julli gën cee màgg mooy buum gi nga xam ne moo war a jokkale diggante jaam bi ak boroomam te buum googu warta dog mukk bokk yi jaamu yàlla gi ñuy wax julli mooy jokkale diggante jaam bi ak boroomam te lu buum gi gën a dëgër mooy maanaam lu julli gi gën a sell lu julli gi gën a dëgër jokkook jaam bi ci boroomam di gën a dëgër lu julli gi gën a sell jokkook jaam bi di gën a sell
waaye jaamu yàlla gi ñuy wax julli lu mu gën a dëgër ci aji julli ji ak lu mu gën a selle sa bànneex ak sa neex sa diggante ak sa borom di gën a dëgër di gën a sell sa jaamu yàlla di gën a sell cofeel googu lu mu gën a dëgër sa diggante ak sa borom jaamu yàlla di gën a neex ci yow liggéeyal sa borom di gën a mat moo tax jaam dañu wax ne digganteem ak boromam mën na koy peese ci diggante ci seet ba xam moom nan la gëm yàlla am toll ak nan la bëggam yàlla toll ci diggante boobu ci la wala xame ndax moom mii dëgg-dëgg ab jaam la wala ndax moom mii dëgg-dëgg ab jaam suñu boroom dafa wax ne taxawalal julli ngir fàttaliku ma waaye xeetu jaamu yàlla yi ci des yépp ngir fàttaliku sa boroom ak yëg sa boroom moo ko tax a jóg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu boroom dafa farataal ci yéen julli farataal ci yéen aj farataal ci yéen koor ngir ngeen di fàttaliku borom bi ngir seen diggante seen borom dara du ko dog dara du dox ci diggante bi lii moo tax ñu ne julli mooy màndargam ki nar a dem aljanna mooy màndargam ki nar a am texe mooy màndargam ki yàlla gërëm mooy màndargam ki yàlla bég ci moom loolu moo tax jàkka yi dañ koy war di dundal kazalika kër yi itam yi nga xam ne fa la ñu dëkk dañ leen a war a dundal ni ñu koy dundale mooy di jaamu yàlla jàkka li koy dundal mooy julli tudd yàlla jàng alquran def ay nawaafil lépp loo xam ne nii lu baax la loo xam ne nii ak jaamu yàlla la nga di ko defee ci jàkka ji waaye boo demee sa kër it nga bañ koo bàyyi mu mel ni ki ay sëg kër goo xam dafa mel ni ay bàmmeel kenn du fa julli kenn du fa jàng alquran kenn du fa tudd yàlla kër googee malaayika rahma duñu fa dugg mukk suñu borom nee na ki nga xam ne mooy dundal jàkka mooy koo xam ne kii gëm na yàlla gëm na bis pénc teyit nag di taxawal julli waaye safaan ba it mooy ki nga xam ne moo rey jàkka néegub yàlla ki ko rey ki ko màbb mooy koo xam ne ki du fa julli ji mukk te amul benn ngànt du fa toog mukk ab diir di fa tudd boroomam am na ñoo xam danañ dem ci jàkka ji waaye dañuy yàkkamtee dugg yàkkamtee génn nga xam ne duñ am sax benn yëg-yëg ne ñoom ñi dugg nañ ci jàkka duñ am benn yëg-yëg ne ñoom ñi jaamu nañ yàlla ci jàkka ji bokk yi julli koom la goo xam ne nii koomuk ruuxu la mi ngi tàmbalee ci kàbbar allahu akbar allahu akbar mooy kàddu goo xam ne nii ab jullit daf koo yëkkati ci kanamu ñi nga xam ne dañuy rëy rëylu nanguwu ñoo jaamu seen borom nga yuuxu ci seen kaw ne leen nag yàlla moo gën a màgg bokk yi yàlla moo gën a màgg mboolem li ñuy def bu julli jotee yàlla moo gën a màgg ñu ne allahu akbar moo gën a màgg lekk moo gën a màgg ab liggéey moo gën a màgg waxtaan moo gën a màgg lu mën a doon loolu bu fekkee ne dëggu na ci yow la nga nekkoon lépp danga ko bàyyi dem wuy ji baatu allahu akbar bokk yi kabaru xarmal muy kabar bi ngay duggee ci biir julli gi mooy tàmbalukaayu tukki bi nga xam ne jaam bi mu ngi koy tukki ci boroomam tukki bi nga xam ne jaam bi mu ngi koy tukki ci boroomam ci ab jamono ci ak dundam muy tukki boo xam ne li nga yóbbuloo lan la du lekk du naan mais li nga yóbbuloo mooy jàng li nga yóbbuloo mooy ay ñaan bi nga taxawee ne allahu akbar am na jamono boo xam ne dangaa génnee sa bopp ci àdduna dangaa génnee sa bopp ci bëgg-bëgg àdduna yépp ngir lan jëm ci ki nga xam ne mooy suñu boroom nga taxaw ci kanamam amul lekk amul naan amul wax ak kenn di ko woo ci baatam di ko woo ci turam di ko woo ci màggaayam waaye di ko sant it ci ay xéewalam waaye itam di jéggulu it bàkkaar yi nga xam ne yàgg nga koo tooñ waaye nag di sàkku ci yàlla suñu borom it mu may la ak njub
defal la tawfiq mooy defal la dund koo xam ne day barkeel te la koy barkeel mooy jaamu yàlla. jaam bi day rukkoo wala mu sujjóot di xamal yàlla ne ko man day ab jaam laa maa ngi ni toroxlu ci sa kanam te ndax warumaa toroxlu ci kanamu kenn ku dul yàlla warumaa sëgg ci kanamu kenn ku dul yàlla. bokk yi lii mooy julli nga dem bay eggale julli gi nag indi baat yoo xam ne ni baati nuyoo la tudd yàlla fàttaliku sa boroom màggal ko màggalaat ko màggalaat ko tudd itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi nga xam ne moo ñu andil julli gii nga xam ne mooy ponk bi gën a rëy ci ponk lislaam bi waaye itam yonent bi nga xam ne it moo wammat ne ko topp ñépp yóbbu leen ci tefes goo xam ne tefesug mucc la tefesug jàmm la. waaye ci biir loolu itam mi ngi tudd ak di fàttaliku ay mbokkam ñi nga xam ne ay jullit lañu di fàttaliku ay mbokkam yi nga xam ne ay jaamu yàlla lañu nekk ay jaamu yàlla yu baax. kon mbokk yi nañ ko bàyyi xel bu baax nañu julli waaye julli dafa am lu mu laaj julli dafa am lu mu laaj julli dafa am loo xam ne mooy jiitu julli gi waaye dafa am it lu mu lambaayoo loo xam ne mooy tax julli bi mooy tax julli mën a jariñ aji julli ji. yàlla bu ne inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar julli day dox diggante nit ak lu ñaaw day dox diggante nit ak lu sell maanaam ak lépp loo xam lu tilim la bu fekkee na nga xam ne jaam bi taxawal na ko ni mu waree. waaye jaam bi nga xam ne mi ngi julli te mboolem li yàlla tere amaana la ca gën a bari ma ngi koy def kooku ak julleem matagut. julli dëgg bu fekkee na nga xam ne jaam bi mi ngi koy def ni mu waree doo ko gis mukk muy wax ab safaan doo ko gis mukk muy jëf-jëfi safaan. kon bokk yi julli gi nañ ko bàyyiwaat xel bu baax di julli ci waxtu yi boole ko sart yi di matal ponk yi di matal dal gi tayit bu fekkee ne amuñu ngànt ñu du ko defee ca jàkka ja. allahumma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa waffiqna li mardatika wa amitna ala dinik wa taatik ya allahu ya rabbal alamin yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot. boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit. kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf.